حي على الصلاة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمي خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. نيجي سنت يالله سبحانه وتعالى ñaanal yëgal ak kawe sunu bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla moomu mooy ki ñu sàkk bi nu ñu amul keneen ku nu sàkk ku dul moom. moom dong nit moo yeyoo ñu jaamu ko, amul keneen ko yeyoo ñu jaamu ko ku dul moom. ñu ñaanal yëgal ak kawe sunu bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. moom dong mooy ki yàlla yónni ci xeet wi mu war leen a tracé yoon bu ñu jaar. moom dong ngeen mooy mbindeef min ñuy laaj ci biir bàmmeel, amul keneen pour ñuy laaj ku dul moom. nun ko toppe woon, nun jaare woon ci yoonam, lan lay laaj ci bàmmeel. mbokk yi man leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala. ngalla waaye bu ñu faatu lu ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit. mbokk jullit, yàlla subhanahu wa taala na tollanu feebar bu ñuy wax corona, feebar bu ñuy wax Covid-19. atum lëmm depuis mars, le 2 mars 2020 la dugg ci sunu réew ba ci ñu ngi nii di waaj a jeexalaat mars 2021. boobaak léegi tëral na fii lu ëpp 38 000 personnes, presque 40 000. boobaak léegi rey na fi junni nit ak fanweer ak benn. boobaak léegi taxawal na fi lu bëri ci suñu économie. boobaak léegi xañ na fi ñu bëri seen liggéey. boobaak léegi jafe-jafe yu bëri nit ñi am nañ ko ci seen dund. te kenn mënu ko fay jëlee ku mënu ko fay jëlee. ab wàll yu amul pexe ba mën ko fay jëlee. atum lëmm. ab imaam amul pexe ba mën ko fay jëlee. ab sëriñ amul pexe ba mën ko fay jëlee. te kat xàmmeewul moom ki am ak ki ñàkk. milliardaire beeg ki amul lu mu ndékkeeg li mu reere la yamane. kumbura egsi ci yow rek day egsi. xàmmeewul ki xam ak ki xam. xàmmeewul président ak ministre. xàmmeewul cheikh bi ak donga bi. xàmmeewul kenn. kum bëgg a faagaagal, kum bëgg a dal sa kaw day dal sa kaw. kon jot na ñu delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala. comme moom du bàyyi kenn ku nekk la mën a yóbbu. docteur bi taxaw di faj sax mën naa wéral malade bi moom mu dal ci kawam. kon nañu delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala, ñu tuub te sellal tuub. ndax kat boo xamul foo jëm da ngay dellu fa mu jóge. docteur yi ci àdduna bi yëpp boobu ba léegi ñu ngi góorgóorlu seeni pexe, ñu ngi fexe lu nekk. waaye taxul loolu yàlla mi ngi bàyyi feebar bi rek. te pourtant bu nga fi bëggoon a jëlee ci benn seconde la naan kun fayee kenn du ko wax. kon nañu dellu ci yàlla subhanahu wa taala tuub. yàlla subhanahu wa taala bëri na yërmande koo xam ni bàkkaar bu ñu mën a am ak lu mu bëri bu ñu tuubee te sellal tuub ga yàlla subhanahu wa taala mën nañu koo jéggal. na kenn ku ci nekk ci ñun jàpp ni xëy na lu tax yàlla bàyyi ko fi ba léegi moom bàkkaaram la. bu kenn naw sa bopp nag. bu kenn toog di xalaat ba sonn xamoo bàkkaar boo def diggante ren ak daaw ba tax nga ne man bokkuma ca. déedéet nañ ñëpp di jéggalu seen borom. yàlla nee na bu ngeen feesale ki bàkkaar su ngeen ma jéggalu mu jéggal leen. qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia. yàlla nee na yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a bëri bàkkaar ba fees ca bu leen découragé de. bu leen découragé ci sama yërmande. nee na man
man may jéggale bakkaar yépp boo doon dem bay feeñ ci say bakkaar soo jéggaloo yàlla subhanahu wa taala te sellal ko yàlla jéggal kon nañu góorgóorlu bu baax a baax yàlla tagg na ñi nga xam ni fu ñu defee bakkaar fu ñu defee ñaawteef rek ñu delluwaat ci seen borom gis nga kooku loolu dafay neex yàlla yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen dul woon tooñ seen borom mu jële leen fi indi fi ñu koy tooñ di ko jéggalu mu leen di jéggal parce que ak kilifteefam rek la bëgg nga yëg moo tax mu ni walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu yàlla nee na ñi nga xam ne bu ñu defee ñaawteef ñi nga xam ne bu ñu tooñee ñi nga xam ne bu ñu defee seen i njambe bu ñu defee bàkkaar dañuy tiit dellu ci yàlla subhanahu wa taala jéggalu ko yàlla subhanahu wa taala jéggal leen mu ne kan mooy jéggal bàkkaar yi ku dul borom waaye ku fiy jëlee feebar bi ku dul borom bi subhanahu wa taala jullit bi nag dina sabab nit ki ci boppam day jug di sabab moo tax ngeen gis docteur yeeg ñëpp kenn ku nekk di wuti pexe waaye kenn dong ko fi mën a jëlee muy rabbul izzati rabbus samawati wal ard kon nañu dellu ci moom subhanahu wa taala mais li doy waar lil asafi shadid daa mel na am na ñoo xam ni leçon bi ñu waroon a jëlee ci corona jëlewuñ ko ci jàngiwuñ ci dara nit ku nekk ci jullit waroon a tiit lii di am ci 1 an mu rey junni ak lu tegal loolu ci Sénégal dong la ci àdduna bi bu xam lu mu toll waxatu na ay junni ay xëy na ay millions ngay wax léegi yooyu war laa tiital yow ngay xaar naan état d'urgence sanitaire bi ñu fiy jëlee loolu moom dañ ciy gën a kontaan ndax ñu mën a balewaat mën a fabeelewaat suñu danse yi mën a ébbiwaat suñu baar yi léegi tëggwaat fecc gaag sabar nga kay moom léegi mu tàmbaliwaat mais boobu damaa jàpp ni ko amoon xel mi matul ci jullit yow nga war a tiit war a dellu ci borom bi subhanahu wa taala yow li la gêné mooy lu tax demoo danse lu tax demoo soirée waaye même bu fi feebar bi nekkee buñ ma ko permettre rek jeex na ñun dañuy dem di góor suñu yoon nekkul ci feebar xanaa ñooñu xamuñu ni foofu ñu nekk yàlla mën na leen ko faa roof foofu ñu nekk yàlla mën naa rot ci seen roof yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci suratul A'raf mu ne afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afala wa hum yal'abun afa aminu makra allah fala ya'manu makra allah illa al-qawmul khasirun yàlla nee na ndax dama leen a jox sécurité ndax dama leen a garanti ni leen da ngeen di dem ci guddi gi di def la leen neex du ngeen am lenn lu leen di gaar ngeen nekk ci sécurité man maa leen wax lool wala ndax man maa leen ni ngeen nekk ci bëccëg bi di caaxaan ak di fo def lu leen neex dara lu leen dal ku leen jox sécurité boobu nit faatu na fu ne nit de faatu na guddi kii faatu na bëccëg kii dem na ci marché bi wàññeekuwul kii dugg na ci dancing bi génnul kii dugg na ci baar bi génnul waaye kii dugg na ci jàkka ji ba mu sujjootee ñaare bi sujjootam si jiwu kon kenn xamul fan la kenn xamul kañ la kenn xamul naka la yàlla ne afa aminu makra allah xanaa danoon naagu ci mbiri borom bi subhanahu wa taala fala ya'manu makra allahi illa al-qawmul khasirun amul kenn koy naagu ci pexey borom bi subhanahu wa taala dundul ko nar a perte yàlla nu yàlla musal ci fan yàlla nu yàlla defal dégg yàlla nu yàlla def ci boppam yàlla nu yàlla sàmm yàlla na fi yàlla jëlal mbas meeg feebar bi jële ko ci àdduna bi yëpp yàlla yàlla wéral ñëpp yàlla yàlla yëral ñi faatu ñëpp allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba allahumma la tada lana damban illa ghafartahu ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها وقوموا الى صلاتكم